salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara bu baax di leen ndokkeel bu baax di jiital ci nuyu bi saaxibul fadil Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan dolli ko wér ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp mu liggéey ko te ñaandu ko ak moom barkeb sëñ Tuubaa kaddu yi nag kaddu yi gàtt rek lay doon muy kaddu yi sant bis bii nga xam ne dañ ci amoon ndigalu sëriñ bi di ko def ba yàlla dogal liggéey bi agsi fii mu agsi di sant mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp nag ndax sant leen war na lool ndax saa boo yëkkatee mbir loola nu mën a toll ñoo fi njëkk ñoo fi mujj te loolu seenu yaatu rek la ak seenu baax mënoon nañoo wax ni ñun ak ñoom sequñu loolu taxawaay bu rëy boobu nag yàlla nañu sant leen ci lool ndax ñoom Serigne Touba rek la ñuy xool ci ñoom suñ tuddee waa kër Serigne Touba yi tudd nañ ñëpp Mbàkke ak Mbusoo bi yëpp sant nañ leen bu baax daanaka ay bis yi yëpp ñi ngi fiy jaawante ndax am li yeneen liggéey yu fi amoon ñu doon ko seet si loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax suñu cantuk bopp di ko seeral Serigne Touba leneen la ci dolli ko tam mooy di sant Sëriñ Xamsatu mu Sëriñ Suhaybu buñ ko santee moom it day duggaale ci ñëpp ndax yitteem ci ñun ak taxawaayam loolu bu ci duggee day yóbbaale waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp wax dëgg yàlla di ko cantu boppam goo xam ne bokkule bu waa kenn ndax lim ñu may ci boppam leneen la ci dolli ko nag mooy di sant nag suñu bokki bopp yi nga xam ne rawatina ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Abibu Kanji yëpp ak fuñ ci mën a bokkee ak nuñ ci mën a bokkee xëy na seen maam jooju daa amoon tawfeexu jaayanteeg sëñ Tuba te ba mu jaayanteeg moom xamul lan mooy ak jaayante ay yàlla defal ko tawfeex mu teel caa gindeeku ak mbokkam yam ko àndaloon yëpp mën nga caa tudd ku mel ne Cheikh Aliou Touré mën nga caa tudd ku mel ne Sëñ Abdou Karim Touré ak ñi ci aju ñëpp kon nag bokk googu ñu bokk ak ñoom ñun ñëpp ñu ngi leen di sant te di ko seeral suñu borom cant gu wér nag cant gu biire ndax bis bi ndigal liñ ci am mooy ànd ko ak ñoom te ñoom ànd nañ ko ak ñun lu ci manqué rek ci ñun la manqué ñu ngi leen di beral ceenu cant bu baax a baax di sant itam suñu xalifa yi nga xam ne ñoo fi wutu suñu waajur yi sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax leneen la ci dolli ko rek mooy di sant itam mboolem koo xam ne bis bii doonoon nga ci dara suñ ko limee dañuy juum ndax ña ñu jiitu woon tudd nañ seeni tur waaye ñi ciy fàttaliku tam ñu ngi leen di sant bu baax muy ku mel ne soxna Mame Faty Lo dañ ko ci doon fàttaliku di ko ñaanal suñu waajur la woon bu baax soxna Maguette Kanji moom it ñu ngi ko ci doon fàttaliku di ci fàttaliku sëñ Ahmed Sarr moo nekkoon maire Mbour moom it ñu ngi ko ciy fàttaliku bu baax di ko ñaanal yàlla di ci fàttaliku Mahammed Boun Abdallah Dionne ancien ministre premier ministre de la République du Sénégal doonoon suñu wëllëre lool doonoon suñu xarit lool di ci fàttaliku Mamadou Moustapha Ba ancien ministre finance di sama xarit lool mu dénkoon ma lu bari ci boppam moom it dañ ko ci doon ñaanal bu baax di leen ci fàttaliku tam suñu waajur suñu bàyyi suñu lépp suñu sëriñ suñu lépp Baye Touba Mbàkke moom suñu moo di yónni di ko ci fàttaliku ndax bari na luñ doon dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax a baax taxawuñu ci biir ak ci biti zaahiran wa baatinan ñaan googu ñu koy ñaanal dugalaal na ci ñi jiitu woon ñëpp ndax ñii ñi fàttaliku moom moo ciy sëñ Tuubaa ci ñun ci moom kon ñu ngi sàkkuwaat ku dégg suñu kàddu rek mu ñaanal ñu ko yàlla ndax kilifa gu bari woon njariñ la te amoon solo lool la ci dolli ko nag mooy di sant itam suñu kilifa yëpp sëriñ El Hadji Mbàkke mu sëñ Mor Doj di ko sant bu baax taxawaayam ak yitteem ci ñun di sant bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Murtala Jaxate ak waa këram yëpp ci taxawaayam ak yitteem ci ñun di sant waa kër Cheikh Aliou Touré yëpp nag seeni taxawaay ak ànd guñ ànd ak ñun bis bi ci biir ak ci biti loola jàpp nañ ko bu baax a baax a baax loola ci waajur yi la woon ak ci maam ya ba tey dara soppiku ci di beral cant sunu bokki bopp yëpp bu ma tuddee ku sëtoo ci Abibu rek doy na sëkk di sant nag dëgg sunu mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom lañu àndaloon liggéey bi kenn tàyyiwul kenn ku ci nekk di jël sa alal di ci def di jël sa jot di ci def bañ jàppee bis bi ba léegi
kenn ci ñoom noppaluwul kenn ci ñoom ku ci ne loo xam lu koy jagal def nga ko loo xam luy tax loola dem wax nga ko muy ci biir ak ci biti loolu nag jàpp naa ko bu baax téye naa ko bu baax te lu rëy la ci man te itam doonul lu may fàtte mukk maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mi am fay mu fay leen ndax dañu xam ne bis bi kenn taxul toon ñu amal ko kudul Sëñ Tuubaa yëg-yëg bi ñu am mooy suñ diggante Sëñ Tuubaa sant ko war na suñuy mbokki taalib yëpp ànd ko ak ñun soo jëlee ñi nekk ci organisation bi ñi ci nekkoon sama waa kër yi nekk Ndakaaru ba ci ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi soo jëlee ñi nekk ci wàllu presse bii ñuy waxee nii kenn ku ci nekk la jagal bis bi yow yaa yëkkati sa alal def ko ci waaye du benn dërëm buñ la jox loolu nag yëg nañ ko jàpp nañ ko bu baax ki tax ngeen di def muy Sëñ Tuubaa moom am na ak fay te bu leen fayee di ngeen yëg ne sëriñ bi fay na leen am nañ ak mbégte lool ndax diggaaleeg say naaw la yoo xam ne ëppale woo leen dara ci àddina ëppale du dara loo leen gën le ñu bàyyi seen i yitte ñaari fan ñetti fan saa bu ñu xëyee nekk ci yow boole ko du joxe seen alal di déplacer ay nit di leen fay loolu ku dul Sëñ Tuubaa àttanoo ko ku dul Sëñ Tuubaa àttanoo ñaq murid yooyu kon seen ñaq yooyu ak seen waxtu yooyu ak seen temps yooyu ngeen sacrifier yëpp ñu ngi koy dugal ci biir Sëñ Tuubaa yàlla na leen Sëñ Tuubaa gàttandul boppam mboolem koo xam ne nag jàpp nga ci bis bi ak noo ci mën a jàppee maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeel sa alal te yokk la yëkkati la zaahiran wa baatinan te ñu xam ne Sëñ Tuubaa ku mën a fay la ku mën a gàttandu am murid la ku mën a gàttandu kuy dox jëm ci moom la kon li ngeen def su ngeen ko defee ngir sëñ bi la ñuy ñaan mu fayal leen boppam te xam ne sama jëmm ju xeebu ji mënuma yëkkati benn nit dëkk ak dëkk la tax ñu bari jóg def ci seen alal def ci seen temps def ci seen waxtu xam naa ne Sëñ Tuubaa rek la bu Sëñ Tuubaa dañoon ci man wala mu génn ci man benn minute kenn duma xool ba gën a baax waxantuma laa di ma defal jenn teraanga Sëñ Tuubaa moomu nag lañ leen di bàyyee bis bii nag lépp luñ ci doon sàkk wala ñu ko ci ut te di ko ci yaakaar lépp luñ ci am yàlla nañ ko bokk ak yéen barki Sëñ Tuubaa kon kàddu yi ñu ngi koy yemale foofu ndax coono yi bari na te bokk yi ñu jiitu woon léppoon solo yëpp wax nañ ko su amee lu manqué ñu xam ne mata dëgg doomu aadama rek la waaye bëggoon nañ mu gën a leer ni bëggoon nañ mu gën a yaatu ni waaye ku ne xam na ne ak cant moom mënta doon lu dul ak cant rek cant nañ bokk yëpp seeni taxawaay seen yitte seen waxtu yi ñu sànq kawe na ci ñun lool jural nañu xaal yu bare ndax xamuñu loolu nan la ñuy def ba fay ko ak fan la ñuy jaar ba mën a fay lii waaye nag baat bi ma waxoon léegi rek Sëñ Tuubaa attan na lépp ndax loo xam ne pas-pas bu sell moo ko daal yitte ju kawe laal ko fu ne mën na fa àgg ñu ngi sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax képp ku ñu tuddul turam na xam ne sunu yéene ak sunu kaddu yëpp mooy kaddu yi sant rek ak kaddu yi ngërëm rek la kon nag kaddu yi ñu ngi koy yemale foofu di ñaan Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi nag te liggéey bi rëy bu ko Sëñ Tuubaa nangoo rek mu woyof toy ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa nangu lépp ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.